illa allazina amanu wa amilu salihati watawa nga xam ne kon gëm ba noppi jëf yu rafet doyul ci mucc ci perte boobu lu ci tegu watawaasaw bil xaqi dénkante dëgg jullit ñi kenn ku ci nekk da ngaa war a def sa bopp sa morom ne sa bopp rawatina taalibe yi watawaasaw bil xaqi koo xamal loo xam ne lii du noonu te dana ko lor nga waxe ko waxin woo xam ne du ca ñëg te du ca rus te du jàpp ne da nga koo yab am na ci ay waxin yoo xam ne wa jaadilhum billati hiya ahsan mooy waxin yi nga xam ne day leeral nit ki te du ko lakk limaamu Shafii radiallahu taala anhu dafa masoon di jàng bu yàgg mu am benn poste qaadi atte mu dem ca Yaman atte ab biir dellu si ba mu ci jógee lañ ko fayoon lépp ci alal bi mu jubee dëkk bi mu daal di samp benn tànt nit ñi di ko fa fekk